maa ngi amoon benn xaritu tubaab bu baax musuma gis mukk mel ni moom mu ni ma benn yéene rekk moo ma dese woon ci àdduna moo doon xam Sëriñ Babacar Sy ba servir ko waaw ni ma maa ngi triste waaye bu ma sañoon xam ko ba servir ko ma ni ko am moom mu dem teewul nga mën ko servir ñu waxtaane ko noonu waaye am na ci ñoom ñu yéemu ñu baax te xam kuy sëñ Babacar Sy rekk a tax mu doon yéene loolu waaye ñoom dañu am kilifa léeg-léeg ñu am kilifa yu dëng léeg-léeg ñu am kilifa yu baax léeg-léeg ñu indi kilifa yu am yu def guerre léeg-léeg ñu def kilifa yu def jàmm nga xam nga guerru 14 ak deuxième guerre mondiale li ci dee ci ay nit te ay nit rek a ko def waaw ñu kenn xamul yoo fi def guerre bu jëkk bi xaw ma guerru 14 la xaw ma nga xam ne dem nañ cee dema dem ba lu ñu lekk amatuñu kawas yi ñu sol sax ñi nekk ci tranché yi mujj di fraterniser allemand yi di waa français yi di waa allemand day jaaxle rek léeg-léeg nga gis français yu woo ay allemand ni leen est-ce que amu leen jambon est-ce que vous n'avez pas de jambon ñu ne ah kay am nañ ko demee yàdd yu kaka ma ne maa day tali boobu baaxul bu ko defee ñoom it jékki-jékki est-ce que amu leen haricot vert xam nga boobu xare ba metti na vous n'avez pas de haricot vert vous les français amatuñu ku leen commandé amatuñu lu ñu lekk amatuñu lu ñu naan amatuñu lu ñu sol xeex guerre boo defee woon ni dóopu juróom benn weer mu mat juróomi at ba xamatuñu fu ñu nekk mujj chef yëpp dawa ci leen ñuy wootente oula les Allemands est-ce que vous n'avez pas de jambon ici on en a mais il y a du caca c'est loolu ñoom it ñuy woo français yi haricot vert rek la leen français yi mën a may xam nga loolu baaxul parce que guerre yu mel noonu baaxul mukk yàq la yàq bu metti te teguñu ko fen xanaa nattu yàlla ci ànd kay lu mel ni rek yooyu yëpp bàyyi ci xel dafay baax waaye yàlla it léeg-léeg mu indi ko doo ci man dara tabarkal